bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wattamkin. ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu ci lépp lu ñu ci jàngate ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xam ngeen ni bis yi ñu weesu ñu ngi waxtaane woon dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demoon Taif ngir di sàkku ci ñoom ñu wuy si wooteem bii ko yàlla yéen te mooy diine islam. waxoon nañ leen fa mu mujj ci ay coono ndax dafa dem lam doon yaakaar ci ak wuyu mu mel ni gisu ci dara, ndax dañoo mel ni seen mbokk yi ci Màkka ni ñu ko weddee ak ni ñu gàntale woote bi rek ñoom Taif xeetu gàntal googu lañu gàntal ba àgg ci sax def lool. mën naa am waa Màkka metti woon nañ ay mbir waaye àgguñ ci woon ndax àgg nañ ci yabal xale yi ak jigéen ñi di ko yóoxoo ak sànni ay xeer ba mu wax ñaan googu yi nu mujj a tudd. bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ci ñaan googu yi mi ngi dem bi mu jógee ci mbooloo moomu ko toppoon di ko sànni ay xeer ak yóoxoo mi ngi toog ci peggu ay tool yooyu ñaari xale yu ñuy wax Utba ak Shayba ñoo ko moom, ñaari doomi ku ñuy wax Rabia lañu. bi mu toogee foofu ci seen wetu tool boobu ñu am ci moom yërmande daal di woo seen benn xale nasraani yu ñu daan ko wax Haddas. ñu woo ko ni ko jëlal wattal fii ci tàndarma ci raisin ji dem ca waajee jee toog te booba yonente bi lañ jublu ñu ko seen coono yooyu mu daj ba agsi foofu tool di noppalu ñu am ci moom yërmande daal di wax seen xale boo ni ko wattal foofu dara ci raisin dem yët ko waa jële toog te booba ñu ngi ci jublu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nee na ba mu ñëwee ba teg raisin ji ci kanamam ne ko jëfandikul fii yonente bi daal di ni bismillah. seen xale boobu ñuy wax Haddas daal ni ko li ngay wax de waa dëkk bi xamuñ ko du waxe waa dëkk bi. yonente bi ni ko ana yow foo bàyyi ko ana foo dëkk yow ak lan mooy sa diine ci yan diine nga bokk. mu ne ko man ab nasraani ju laa ci diine nasraan laa bokk, maa ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Ninwa. nee na yonente bi ni ko kon yow yaa ngi dëkk ci dëkkub waaju baax muy Yunus ibnu Matta. kooka ni ko waaw ana ku la xamal Yunus. yonente bi ni ko kooku sama mbokk la ndax ab yonente la woon te may itam ab yonente la. bu ko waxee loolu lii daal di koy jàngal aslëf ci alquran ci li yàlla nettalee xissab Yunus. xissab bi yàlla nettali ci mbirum Yunus yonente bi jàngal ko aaya yooyu waaye Addas bi mu déggee loolu rek la daal di jébbalu daal di këpp ci kaw yonente bi di fóon bopp bi yonente bi ak di fóon ñaari loxoom ngir li mu jàng dugg gum ko dugg. ba mu delloo ci ñaar ñooñu ko yenoon muy Utba ak Shayba. Addas ba mu agsee ci ñoom ñu ne ko tuskari ñàll la ana lu tax ngay fóon bopp waa ji ak ñaari loxoom. Haddas ni ko yow sama sang bi jàpp naa ne kaw suuf si di ku gën waa ji néew fi ndax wax na ma mbir moo xam ni ku dul ab yonent xamoo ko. mu ngi wax na ma mbir moo xam ni ku dul ab yonent xamoo ko. loolu mooy mujjug Taif. kon ñu dugg ci tasaaroo gi wooteeb islam tasaaroo ci lenn ci nit ñi. danañ waxtaan it al isra wal mi'raj, rañaan gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam rañaanoon dem baytul maqdis ak yéeg gi dem juróom-ñaari asamaan ak nag ni islam tàmbulee ca Yasrib te mooy Madina ak ni waa lenn ci waa Madina ñëwee Makka mu waxtaan ak ñoom bañ dugg ci diine islam. yooyu yëpp danañ ko jàngat ci tomb yi ñu bëgg a wax. kon islam nan la duggee ci
way néew doole yi mënees na ni njëlbeenug islaam ñi ëpp ci ñi duggoon kuréel yu ñàkk yi te néew doole ñoo ci jëkk a dugg ñi nga xamante ne ñu ñàkk lañ te amuñ woon doole ñoo jëkk a dugg ci diine islam. dëgg la sax am na ñooñ ay kilifa lañ woon par benn ci kilifa duggoon na waaye nag la ëppoon ci ñi duggoon jamono boobu rek ci njëlbeen gi daal ay mustadafon lañ te mooy ñi nga xamante ne dañoo néew doole. waaye ñoom ñëpp nag islam daf leen di nangu daf leen di recevoir yonente bi diine islam digal ko mu wóof leen di leen aar di leen jàngal li nga xam ne moom la yàlla wàccee ci moom ci alxuraan muy doxee ak ñoom noonu ba tax na yonente bi saa bu masaan toog ci jàkka ji ñoom ñoo ñii ñu néew doole ñi ci ay àndandoom ñooy ñëw wër ko ku mel ni Suhaybu ar-Rumi ak Ammar ibnu Yasir ak Bilal Salman al-Farisi yi ak Xabbaab ibnul Arat ak ñeneen ci way néew doole jullit yi ak ñi ñàkkoon alal waaye bu ñu masaan toog wër yonente bi noonu bu leen sharifi Xuraysi yi seen kilifay Xuraysi yi dañ naan xanaa du ñu fuqaraaw yi nga xam ne amuñ dara ñoom la yàlla defal ak ngëm ñu gëm ko bàyyinu xanaa bëggul ñu roy ci ñi xanaa bëggul dinu woo ñuy roy ci ginnaaw ñi nga xamante ne tekkiwuñ dara léegi ay doxandeem lañ ak i fuqaraaw yu amul dara àgg nañ sax ci ni yonente bi da nga leen di dàq ñi nga xamante ne ñoo la encadré te doon ay fuqaraaw doon ñu néew doole da nga leen di dàq boo bëggee ñu gëm la waaye noonu mënu yoo ñëw di topp ci ginnaaw ñi loolu àgg nañ ceeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wax moo tax aaya bi alquran wàcc ni ko wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha ma alayka min xisaabihim min shay wa ma min xisaabika alayhim min shayin fa tatrudahum fa takuna min alzalimin li maanaam mooy mu ne ko yow Muhammad bul dàq mukk way néew doole yooyu nga xam ni dañoo nekk fi yow di tudd yàlla di ñaan yàlla ci suba yi ak ci ngoon yi bu leen dàq mukk bul gestu mukk it wor yi ak pexe yi nga xamante ne moom la kilifay màkk yi di fexeel di ko fexe ci kaw ñooñu nga xamante ne dañoo néew doole bul gestu ñooñu mukk ci àdduna ndax ñooñu kenn du la laaj seen i jëf ca kanam yàlla ñoom itam kenn du leen laaj li ngay def ca kanam yàlla ba tax nga di leen dàq te boo leen dàqee nag da nga toj loolu mooy maanaam aaya boobu kon islaam dafa yamale mbooleem xeeti kuréel yi ràññiku gi am ci diggante borom alal yi ak kilifa yi ak ñu néew doole ñi ak surga si loolu islaam jàpp ci dara genn tàqale islaam doxalewu ko seen diggante islaam xamewul diggante surga bi ak sang bi xamewul diggante ki woomal ak ki ñàkk ñoom ñëpp la ñuy gënante ci kanamu islaam mooy ak ngëm akuk ragal yàlla ak jëf ju yiw islaam ci ñett yooyu la nit di gënante fi moom ak ngëm akuk ragal yàlla ak jëf ju yiw waaye nag yëg-yëg bi kilifay Xuraysh amoon ci yëg ak rëy ci seen bopp ak bëggu kilifteef ak bëgg daraja moo dox seen diggante ak wuyu wooteeg islam boobu Walid ibn al-Mughira ca kilifa yi la bokkoon daana wax ni waaw xanaa bu ñuy wàccee alquran duñ ko wàccee ci Muhammad mii nga xam ne ab yatti jërim la di ak faqir di ma bàyyi te man maay kilifa ak Màkka xanaa bu ñuy wàccee duñ wàccee ci Muhammad mi nga xam ne ak faqir la di ab jërim bàyyi Abu Mas'ud Amr ibn Humayr as-Saqafi te mooy kilifa qabilatu Saqif ñun ñaar ñooy ñaari kilifa yi ñaari dëkk yi muy Makka ak Taif wax jooju mu daan wax di wax ne loolu mënta nekk yàlla bu xasee bay wàccee du nu fi bàyyi ñun ñaari kilifa yi di ko wàccee ci Muhammad ma nga xamante ne ak faqir la ci la yàlla wàccee ayab alquran ni wa qaalu lawla nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayni azimin ahum yaqsimuuna rahmata rabbik nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayati addunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriyan
wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmaun li maanaa mi mooy yéefar yi dañuy wax ni te ñu war a wàcce alquran ji ci kenn ci ñaari kilifay ñaari dëkk yi muy Makka ak Taif ndax Muhammad ak faqir la ab jërëm la bokkul ci kilifa yi bokkul ci borom doole yi waaw bokk ci wanit nag jëkk nu boo gi di ñëw loolu ñooñu la yàlla di tontu ñu waaw ndax ñoom ñooy séddale yërmande yàlla ba tax ñu naan fii la ko war a def ak faa la ko war a def ndax ñoom yërmande yàlla ñoom ñoo ko yor di ko séddale ba tax ñooy seet ku leen neex ñu def ko fa seet ku leen neex ñu xañ ko fa déedéet yàlla mooy séddale boppam di seet ku ko neex mu jox ko di seet ku ko neex mu xañ ko yàlla moo séddale wërsëg yi ci dundub àdduna mooy ki nga xamante ni moo def valeur yi ak daraja yi mu rawante ëppante fii ci dundub àdduna am na ñoo xam ne yàlla moo leen def ñu doon surga su war di toppe moo def moom yàlla moo sàkk ay nit def leen ñu doon kilifa yu ñu war a topp yàlla moo def attekat bi atte moo ko sàkk kañ war a atte yi yàlla ko sàkk kon daal di daane la aaya bi ci ni wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmaun muy wax ju yéeme joo xam ni ak lépp dafa delloo nit ki ci mu sellal digganteem ak boromam ci wàllu tawxiid delloo lépp ci loxoom ba xam ni lii am yàllaa koy amal waaye du ci ay pexe am na beneen xew-xew boo xam ni dana feeñal ñeewante gi islaam am ak ittewoo gim ittewoo way néew doole yi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog ak kilifay Xuraysin di leen xëcc ci islaam di leen woo bi mu toogee di wax ak ñoom ba am ci ñoom yaakaar ngir am nañ ak ubbiku gu ñu wane goo xam ne dawuñ ko wane lu jiitu loolu Abdullahi ibnu Ummi Maktum daal di ñëw ba mu ñëwee te fekk ne moom jëblu woon na jiitu lii yonente bi ittewoo lool kilifa yooyu muy waxal wéttaliku ngir yëggum yëg jeng wàcc guñ tàmbalee wàcc ak wéttalikoo gu ñuy wéttalikoo lii mu leen di wax tax na mu am ci ñoom yaakaar ba am xelim tef ni xaj na danañ jëblu Abdullah ibn Ummi Maktum moomu ñëw ne ko yow yonente bi yàlla bi damaa bëgg nga xamal ma li la yàlla xamal ci li la yàlla xamal nga xamal ma ci waaye bi mu bari lee wax ji loolu diis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni am na ak ci biir gum sib ci dagg gi kooku di dagg ay waxam tey ragal na ne bu ko gestoo di wax ak moom mën naa yàq lii mu doon def ci ñi mu doon convaincre jàpp na dañ dugg si ci kilifa yi Xuraysin yi mu daal di feeñal lool ak ñëkk ci kanamam daal di koy won gannaaw du mooyu ko ba nanguutu si déglu kooku ba kooku la kooku di wax waaye loolu yàlla wàccee ci aaye bopp ak yeddeel lañ ko mën a tuddee ne abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'uhu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka la yazakka wa amma man jaa'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha loolu mu lii maanaam mi mooy yonente bi ñëkkal na kanamam du mooyu ngir li ko gumba gi dikkal mu ne ko waaw ana loo xam ci mbirum gumba gi ana ku la ci xamal dara ndax mën naa am moom dana laab ci ay bàkkaar dana waaroo ci yow ba li ngay wax dana ko dégg dina ci am njariñ waaye kii nga xam ne moom am koomam doy na ko ñii nga xamante ni seenum koom doy na leen daanaka soxlawuñu dara ci li ngay wax doyloo nañ seenum koom ak seen daraja ba nanguwuñ laa gëm nanguwuñoo déglu it waarate yi ngay waarate nga jëm ci ñoom ittewoo leen ba tax ngay won gannaaw gumba gee te mën naa am kële moo gën a mën a jariñu ci woote bi yàlla bi te ñi ngay xëcc it mën naa am benn njariñ li ngay wax du leen ko jariñ te it seenu ñàkk a gëm ak seenu ñàkk a dugg ci diine yàlla topp la ko yàlla tegu la ko dalaa woote la rek kon ka gëm rek moo war a doon sa mbokk moom nga war a jàng jëm ci moom waaye waroo jàng jëm ci ka nga xam ne dangaa gis ci moom xaj na dara ca mbaa dina daal ni ko nag jublu gi nga jublu ci ñii nga xamante ne mën naa am li ngay wax lépp du leen jariñ dara di du mooyu ñi nga xam ne dañoo ñëw di la yàkkawle ko soxla ci yow xam-xam akuk njub lu mel ni gumba gi loolu dafa mel ni aw yeddeel la boo xam ne yàlla moo ko yedd mu bokk ci tegtal yi ñuy gën a tegtaloo ci ne
lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi ak wax yu la gu jóge ci yàlla waaye lii ko borom tuuma yi tuumaal jàpp ni léegi ay xalaati boppam la ak moo créé alxuraan ci xalaati boppam léegi bu fekkoon ne xalaati boppam la lu mel ni du am maanaam du am benn problème bu ñëw dara jóge ci kaw ñëw di ko yedd ci kanam ñëpp kon yeddeel googu yi nga xamante ne danañ ko gis léeg-léeg ci benn ci ay alxuraan yi dalil la bu leer ci ni lii ak wax yu la gu jóge ci yàlla waaye yoonam nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ni gannaaw bi loolu yi jàllee saa bu yonente bi séenee Abdullahi ibnu ummi maktum muy ñëw day wax ni marhaban bi man aatabani bihi rabbi maa ngi yaatal marhaban ak yaatal ci kii nga xam ni ci sababam la ma sama borom yedd nga xam ne loolu kon Abdullahi ibnu ummi maktum am na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàppewaat ginnaaw bi ci ak fonkeel ndax moom yàlla yedd na ko ngir moom ngir kooku naan marhaban ci kii nga xamante ne yàlla yedd na ma ngir moom ba bi yonente bi génnee sax di xare ji Uhud Abdullah ibn Umm Maktum moomu la digal muy jiite julli di julli mu nekk ci jàkka ji di jiite julli taxawaayam kon loolu danañ ci gise bu baax a baax ni islaam la muy jàppe nit ki du ab am du daraja waaye jëmmi ak ngëm gi nekk ci yow akuk ragal yàlla akuk fas yéene jëfandikoo li mu lay woo moom foofu lay teg ak yëkkateem nit ak wàcceem nit it foofu ci foofu la koy teg ci woyofal ku woyofal la kon loolu ci mi ngi jëm ci wàllu ñi doon dugg ci islam ci mustadafoon yi ci jamono yii nag la ab xew-xew bu mag am boo xam ne lu rëy la ci dini islam muy al israa wal mi'raj muy rañaan gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon dem ba baytul maqdis jógee fa dem juróom-ñaari ba asamaan ñu jox ko julli juróom waaye loolu lépp dafa mel ni yàlla daf ko def ngir nattu ngëmug ñi ngëm ak bëgg woon yonente bi lenn ci ay kiimaan yu mag ya mag a mag ci biir rañaan kooku ndax guddi la ko yàlla jëlee ci masjidul haram ci Makka yóbbu ko ca masjidul aqsa ca Quds lay wax ni subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam eggee baytul maqdis ci diir bu gàtt bu gaaw ci guddi googu fekk na fa sayiduna ibrahim fekk fa sayiduna musa ak sayiduna isa ñu ànd ak meneen mbooloo ci ay yonent moom yonent bi mu jiite leen fa ak julli ba mu leen di jiitee julli gi wax na ni indil nañ ko ñaari pot wala ñaari ndab yoo xam ni pot yoo xam ne benn bi sàngara moo ci nekk ba ca des soow moo ca nekk biñ indee ñaari ndab yooyu mu jël ba def soow ma naan ca bàyyi fa ba def sàngara sa Jibril ni ko mayees na la ak njub mayees na ko saw xeet araamal nañ ci yee nit sàngara ndax bu fekkoon ne jël nga sàngara si bootul danañ bew waaye nag bàyyi gi ko fi bàyyi jël soow mi jëfandikoo ci gis nañ ni ak njub da nga ko am saw xeet danañ am ak njub te sàngara yi day daal di araam ci yéen foofu ci baytul maqdis la yonente bi toxoo jëm asamaan muy li ñu tuddee al mi'raj kon al isra buñ ko waxee mooy jóge gëm jóge Makka dem baytul maqdis yéeg gëm yéege baytul maqdis dem ba juróom-ñaari ba asamaan ila sidratul muntaha kon loolu la ñuy tuddee al mi'raj foofee lañu farataale ci moom yonente bi ak ci aw xeetam julli yi juróomi julli ci bis bi ak ci guddi gi mu dal di del ci Makka loolu lépp nag ci genn guddi la bi bët setee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko nit ñi leeral leen li mu gis am lenn ci nit yi Quraysh ñu ko dëggal ni wax na dëgg ñeneen ña ca des weddi am na sax ci nit ñi gëmoon ñoo xam ni ñi nga xam ne seenu ngëm dëgërutoon ci xibaar boobu ci lañ doxee ba far murtat ni nag léegi doon nañ ko gëm waaye lii mu wax ni jóge na fi ci genn guddi gi dem baytul maqdis jóge fa dem juróom-ñaari bi asamaan nag day bëgg a xaabaabal nag léegi bi mu waxee loolu lañ ni kii mi ngi bëgg a xaabaabal doon nañ ko gëm waaye léegi génn nañ ci léegi am na ñu doxee foofu murtat
am ay gaay yu dem ci Abu Bakar laaj ko xalaatam mu ni leen lu gën a sori loolu danaa ko ci dëggal mu ni leen lu gën a sori loolu sax bu ko waxoon ma dëggal ko loolu yi ma waral ñu tuddee ko Siddiq moom Abu Bakar. yéefar yi xibaar bi mu siiwee ñu jóg ni nañ ko nattu nañ ko testé daal seet ba xam nañ ko laaj ay mbir lañ koy laaj mooy baytul maqdis gi mu wax ne dem na fa ci guddi gi jógee fa dem juróom-ñaari ba asamaan baytul maqdis moom am na fi ñoo xamante ne xam nañ baytul maqdis nañ ko laaj na wax na mel ndax moom xam nañ li mës si génn xam nañ li mës si génn bu fekkee ne nag léegi li muy waat lu wér la léegi naa wax ni mel rek kon loolu mooy test bi nga xam ni yéefar yi doon nañ ko test yonent bi sans waaye da leen ko melal baytul maqdis béréb par béréb fu ci na nam mel ak la fa nekk baywul dara ba mel ni dafa jàkkaarloo moom di ko gis ñu daal ne mu ne wax na dëgg de léegi ñu sàkku ci moom ni ko léegi dañoo am ay gileem yoo xam ne dañoo génnoon di commerce ji war a jógee demoon Syrie di fa wuti marchandise war a ñëw mu wax leen li mu gileem ni leen bis sàngam lay agsi fii bi jant bi fenk gileem gu mel nangam boo xamante ne ci diggante weex ak ñuul mooy nekk seen kanam mooy jiitu bu ñu agsi ñu toog di xaar waaye bi gileem yee ñëwee noonu ñu ma ko waxee woon rek noonu la demee waaye nag dolli ku wuñ dara nag lu weesu ak weddi ak ndëngte kon loolu danañ ci xamee ni ak ngëm moom day mbirum yàlla moom mooy seet ku ko neex mu defal ko ko waaye tegtal ba gën a rëy ci tegtal yi nit mën na ko am te du tax mu gëm. islaam nan la duggee ci waa Madina maanaam Yasrib ba lañ ko daan wax jamono boobu yonent bi nag bi mu xoolee nekk ci biir Màkka di woote ba sonn gis ni Xuraysin wuy si wuñu ab woote ñu néew ñoo ko ci gëm mu mujj di def saa bu aj gi jotee ba arab yi daje si fi jóge ci gox yu baree bari mu dem di leen gàttandu ji di leen leeral woote bi ko yàlla yónni muy def giir par giir gum àgg wax ak ñoom ci loolu am na ñoo xam ni bu wax ak ñoom tontu lu ñaaw lañ koy tontu am ñoo xam ni donte gëmuñ lim leen di woo it danañ ko tontu bu rafet boo mënee si dëgg bokk na ci ñi yonente bi gaaraloon diine islaam menn mbooloo mu bàyyi ko woon Yasriba ba mu dajeeg ñoom da leen laaj ni leen yéenay ñan ñu ne ko ñun de am mbooloo lañ mu bàyyi ko bokk ci Xasraj mun leen bi yéenay ñi féeteeg yahud yi ñu ni ko waaw mu ni leen ndax du ngeen toog ma wax ak yéen ñu ko kay ñu daal di toog mu woo leen ci yàlla daal di leen di gaaral islaam daal di leen di jàngal aslaf ci alquran bi yonente bi wax ak ñoom ba noppi ñenn ci ñoom wax ña ca des ni leen wallahi kii nii mooy yonente bi nu yahud yi doon tëkkoo fekk na yahud yi dañ daan wax ak ñoom foofee ca Madina naan leen am na yonente bu yàlla di yónni ci mujjug jamono te jamonoom teew na jamono bi ñu toll bu ñëwee danañ ànd ak moom xeex ak yéen rey leen rey gu mel ni gañ reyoon xaat rey gu ñaaw dinañ leen ko rey léegi nag bi mu waxee ak ñoom jàngal leen alxuraan ñu daal ne dégg ngeen waay kii de mooy kenn yahud yi di tëkkoo fee ci Madina nañ gaaw jiitu leen ci balaa dara ndax ñoom ñëpp a ceeb kon ñooñu tawfiix jooju la leen yàlla defal ñu gaaw jëkkante ak yahud yi ba jëkk leen a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy wuyu ci lam leen di wax daal koy dëggal nangul ko lam leen wax ñu ne ko ñun dañoo bàyyi mbooloo ca suñ gannaaw moo xam ne day la dox ci seen biir ci diggante ci ak noonu ak ko ay mësta am diggante nit ak nit te yaakaar nañ ni yow mii boo fa ñëwee yàlla mën na leen a dëppalewaat ci sa jëm yàlla mën na leen a boole ci sa jëm loolu yaakaar nañ ko ci yow léegi nag ñun danañ fa dem buñ demee ci ñoom it danañ leen woo ci sa mbir mii nga nu woo danañ leen leeral lii nga xamante ni woo nga nu ci nu wuyu la ci diine ju yees ji nga nu wax
liñ xam te mooy boo fexee ba yàlla boole mbooloo moomee ci yow de ku la fay gën a tedd dootu am ci kon ku fa réeree ngay na ndax jafe-jafe bari na te dëngoo ga ëpp na ñooñu nag muy ñooñu bokk ci Xasraj te nangul ko loolu ñu daal di jóge Màkka dellu Madina daal di wax seeni waa kër liñ gis ak liñ dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ko ak diine ji mu leen wax bañ ko leeralee ñu bari ci ñoom dañoo daal di nangu daal di gëm sax jëkk ñuy gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sukkandiku ci waxi seen mbokk yooyu ba benn kër desu fa te du ña nga fay waxtaane mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Yasrib ba ci ginnaaw bu ñu ñëwee ba gis yonente ba kon at moomu jàll na at mi ma ca sës nag léegi fukki nit ak ñaar ñu bokk ci Yasrib ba ñëw aj si Makka bi ñu aj see Makka ñi ngi daje ak yonente bi ci béréb bu ñuy wax al Aqaba foofu lañu jaayante ak moom la ñu jaayante ak moom it mooy fas nañ ñu yéene dootuñu boole yàlla ak dara ci ak jaam fas nañu yéene sàcc danañu ko bàyyi dootuñu ko def fas nañu yéene dootuñu njaaloo rey sunuy doom ci kaw teg ko ci ak jaahil googu jaahil yi arab yi daan defet fas nañ yéene dootuñu ko defeti fekk loolu mooy jikko yu ñaaw yi gënoon a siiw ci arab yi ñu ni ko def yonente bi ñi muy woo ci ak jaayante ak leen woo ci islam ginnaaw boo gënee da lay woo ci nga jaayante ni du ma bokkaale teeg yàlla ak dara du ma sàcc du ma njaaloo du ma rey sama doom du ma indi aw fen woo xamante ne maa koy créé ci sama kanam mbaa ci samay diggante ñaari tànk loonu digal te mu doon aw yiwit du ñu la ci mooy léegi yonente bi lii mooy kàddu yi nga xam ne lu ñu doon jaayante ak yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi nag yonente bi ne lii nag ku ko ci jaayante te matal ko nii nga ma ko waxee nga matale ko ni la ci yàlla faye mooy aljanna ku ci def dara nga xam ni wax nga ni doo ko def jaayante nga ak man ba noppi demaat bët def ko say mbir a ngi ci loxol yàlla bu ko neexee mu jéggal la bu ko neexee mu mbugal loolu la yonente bi daaneele ak ñoom jaayante googu ñu jaayante ak ñoom léegi kon loolu mooy ñaareelu at bi ak atum ñetteel bi jaayante gi jàlle waa Madina lu mat juróom-ñaar fukki nit ak ñett juróom-ñaar fukki góor ak ñett ak ñaari jigéen ñëw nañu aj ci Makka ñu délégué leen délégation bu bi ñu gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daalanteeg ñoom war a gisee ñoom ci waxtu guddi dafa ñuy wax alxaqaba ni leen foofa la ñuy dajawaat waaye nag na doon waxtu guddi ñu leen it bu ngeen demee ba war a ñëw it kuy nelaw bu leen ko yee bu leen fekk kenn muy nelaw ngeen di ko yee na ngeen rocc ko ndànk rek ñëw ci ndànk ndax damay bañ waa Quraysh di ko dégg te buñ ko yëgee mën nañ ci indi ay jafe-jafe ak yàq-yàq ñu leen kon nañ daje maag yéen ci waxtu guddi ca Aqaba yéen juróom-ñaar fukk ñii ak ñaar waaye nag ku nelaw sax bu leen ko yee bu leen yeeku nelaw léegi ña yeew rek nañu rocc ko ndànk ñëw ñu daje fii ci béréb bi noonu la yonente bi waxee ak juróom-ñaar fukk ñooñu ak ñett ñu bañ demee nag ba guddi gi xaaj wala boog sulus bu njëkk bi mu jàllee ñu rocc ko ndànk dem Aqaba daje fa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boobu mi ngi ànd ak bàyyam bu ndaw bi ñuy wax Abbas ibn Abdul Muttalib te boobu sax gëm ko ci diini Quraysh la bokk waaye nag dafa ànd ak moom ngir mbokk ak xëy na seq guñ seqoon moom Abbas moom yi biñ ñëwee moo wax ak waa Madina yooyu waa Yasrib yooyu moo wax ak ñoom ni leen na ngeen xam ni Muhammad mii ngeen di jaayante nag ku am ab cër la fii fi noonu ci sunu giir la bokk aar nañu dara tamit ba fii kenn rëyu ko fi kenn tuuru fi dara tam te liñ gëm mooy ànd ñoo moom ci xalaat waaye teewul nag suñ mbokk la ñi ngi koy aar loolu nañ ko xam ku am kaaraange la fii ci biiru nitam ci biiru dëkkam léegi nag lim bëgg mooy jeng jëm ci yéen ak fekk si leen bu fekkee lii ngeen di woote da ngeen ko dëggal ci li ngeen woote wax ngeen fas ngeen ko yéene dëggal te da ngeen ko aar
ci la ngeen di na ngeen di aare seen bopp ak seenu njaboot kon mu ngoog mën nañ leen ko bàyyi waaye bu leen wóoree ne bu ngeen demee da ngeen koy gàcceel mbaa ngeen di ko seetaan bu muy am ay jafe-jafe ginnaaw bu mu ñëwee ci yéen de bu njaboot teel ko bàyyi léegi mu bañ fi bàyyi ko ñu ne ko li nga wax dégg nañ ko daal ni yonente bi waxal yow ci seen bopp ñu def ñu ne ko li nga wax dégg nañ ko daal ni yonente bi waxal yow ci seen bopp ñu def waxalal sa bopp ak sa borom li nga bëgg ñu dégg yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax daal di jàng alquran daal di leen di woo ci yàlla xëy na mu leen islam daal di leen nag da ngeen di jaayanteeg man ci dégg ndigal ak topp ko ci jamono bi ngeen di sawar ak bu ngeen tàyyeele ak it dundale muy joxe bu ñu leen laajee ngeen joxe ci jamono yomb ak jamono jafe-jafe loolu da ngeen koy jaayanteeg man da ngeen di jaayanteeg man it di digle lu baax ak a tere lu bon da ngeen di jaayanteeg man it di wax ci yàlla di woote jëm ci di ci wax te du ngeen ci ragal yeddeelu ku leen di yedd lu ngeen di jaayante la fii da ngeen di jaayanteeg man it ci ni da ngeen ma dimbale da ngeen ma aar su ma ñëwee ci yéen ni ngeen di aare seen jëmmi bopp ak seeni soxna ak seeni doom bu ngeen ko defee nii aljanna ñeel na leen jant bi lii la wax ak waa Yasrib ba kooku doon jaayante ak moom ñu daal di jaayante ak moom ci kàddu yooyu yi mu leen wax yonte ni leen da ngeen di génnee ci yéen fukki nit ak ñaar ñoo xam ni ñooy taxawaayu seen nit ñu génnee fukki nit ak ñaar yonte daal di wax ñooñu leen kon nag yéen a fi nekkal seen nit man ma nekkal fi sama nit ni nga xamante ne noonu la xawaari yoon yee nekkale woon Isaa yéen kon noonu ngeen taxaw yéen itam taxawaay ñu daal di dellu Yasrib ba islam daal di fay tasaaroo bu yaatu ginnaaw bu mu fa tasaaroo lool nag kon ci foofu yi fii la xalaatu gàddaay daal di tàmbale gàddaay war a dem nag Madina kon gàddaay gi ci lañ bëgg a dugg nii kon leeral ci tuuti kon li jëkk gàddaay gi muy fexe bu yëf yi doon fexe bëgg jeexal dundu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni Yonent bi jaare néeg kër Abubakar ak ni mucce ak gëstu bi ñu ko doon gëstu ak aar bi ko yàlla aar fegal ko pexe yéefar yi ak ni mu eggee fa ñuy wax Quba ak xutba ba mu fa def ak nag nam nekke woon Madina kon point yi muy tomb yi buñ ko jàngee kon day mel ni buñ xaajee dundu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xaaj ni benn bi marxala makkiya la muy benn marxala bi mooy li mu doon dund ci Makka bi mu juddoo ba ñu fi toxoo dem Madina marxala bi ñaareel bi kon mooy dund gam doon dund ci Madina ak nam tàmbale woon kon tomb yi buñ ko jàngee àgg ci dundu Madina gi kon mën a taxaw foofu beneen léegi kon tomb yi da ci jëkk mooy fexe gi yéefar yi doon fexe ngir nag ñe dañoo bëgg jeexal dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw bu islaam tasaaroo ci Yasrib Yonent bi dafa daldi woo julliti Màkka ni leen kon kaay leen nag gàddaay dem foofee ci seen mbokk jullit yee ndax booba lor ji dolli ko na lool ci ñoom ñu di leen bundu xataal di leen mitital bi mu leen digalee loolu ñu mujj di rocciku ndànk par ndànk ak di rocciku yi saa pare mbooloo la ñu doon di dem Yasrib ba bu ñu rocciku it ñu rocciku ndànk ci nëbbutu yi ngir ragal Quraysh di leen tere ndax bu ñu génnee ci digg bëccëg ni ñu ngi dem mën naa am sax ñu dox seen diggante ak dem ko noonu lañ def ba ñu néew ñoo des ci Makka ñu baree bari ci ñi gëmoon jësi ji nañu Madina Yonent bi moom ginnaaw bu mbooloo moom yi gàddaayee ba dem moom mu des Makka di déglu ndigalu yàlla ci wàllu gàddaay yàlla woon ko digal ko ak ñaan gum muy ñaane ni ko waxul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasiran ñaan googu yi la ko yàlla ilham la ko yàlla waxyu mu daan ko ñaane ci jamono yooyu ay àndandoom gàddaayee te moom amagul ndigal gàddaay kon Makka ñu néew fa des waaye nag ku fa des rek te gàddaayoo rek danañ la bën waxtaan danañ la tëj danañ la sonal ba mu des Ali ibn Abi Talib ak Abubakar daal ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom des nañ fa ba noppi sa jafe-jafe yi gàllankoor leen waaye keneen ku fa des gàddaayoo rek am nga ay jafe-jafe yu bare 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 Abubakar daana
waxtaan ak yonente bi lu bari ci bëgg ñu gàddaay di sàkku ci moom gàddaay waaye yonente bi la mu ko daan tontu mooy bul yàkkamti mën naa am yàlla def la nga doon ab àndandoo waaw mu ko waxee loolu nag Abubakar xëy na moon na lool doon àndandoo boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax xëy na tes boobu mu ci am tax na mu jënd ñaari gileem ñaari naag yu dëgër waajal leen ngir buñ leen digalee gàddaay ñu mën a war ci ñaari naag yooyu jënd na ko waajal ko teg ko di xaar loolu bi Quraysh suñ demee nag bi gisal seen bopp ni yonente bi am na ay encadrement yu ko jàppale ci Yasrib am na it ñu ko fa gëm te it ñi ko gëm ci waa Màkka fekki nañ ñooñee ca Yasrib foofu nag lañ xam ni ginnaaw ñëpp dem nañ am na fa ñu ko gëm te ñi ko gëm fii dem nañ fokk rek dana dem kon ñoom xam nañ ni fokk kon yonente bi dana leen dabe ñu daje nag ci kër gi ñu daan diisoo ci Daaru Nadwa di waxtaan nag nu ñu war a def nu ñu war a def ci mbiram am ñu ne dañ koy génne ba nit ne génnee leen ko suuf si am ko ni lan yu rafet bi lan yu neex bi mu yor bu ngeen ko génnee fu mu dem dama wax bañ topp loolu du xalaat am ko ne da ngeen koy tëj am ko ne bu ngeen ko tëjee ñi ko gëm dinañ dem fekk ko fa nekk ñu dindi ko xalaat bu ñu xalaat rek am ñu ko dindi xalaat bu ñu xalaat am ñu ko dindi ba Abu Jahl ñoom abul xikam lañ ko daan wooye ndax dafa ne ran ni ku jub xalaat ci ñoom waaye yonente bi moo ko tuddee Abu Jahl ne leen gis naa ne li ngeen di wax lépp di am na benn xalaat bu ma gis te gisul ñu ne bu loo gis mun den gis naa ñu jaar ko ci yoon wax na bu ñu ko ci rayee ñu war a sàkku deretam duñ xam ci kuñ koy sàkku ñu ne ko nu ñuy def mu ne da ngeen di wut giir bu ne da ngeen ciy tànn benn waxambaane bu dëgër bu amu askan boo xamante ne kuñ xam la aw askan kenn ku ñu jox ko jeesi ju mën a dagg ñoom ñëpp ñu fekk ñu bett ndoo ko benn yoon rek dóorandoo ko benn yoon bu defee bu ñu ko dóorandoo benn yoon léegi ba Banu Hashim duñ xam ku ñuy fayu deret ci fokk moom duñ xam kenn ku ñuy jéem a rey daal ndax moo loo ko def ndoo ba boobaa diyee rek la ñuy laaj te buñ laajee diyee ñu jox la ko xalaat boobu laaj am ñëpp ñu rafetlu xalaat boobu kon ni kon nañ def noonu ñu tànn nag nga ni waxambaane kenn ku ne ñu jox la jeesi ju wér di fuglu nag joxe heure boo xamante ne buñ ca àgg ñun ñëpp dañ koy dóorandoo benn yoon waaye yàlla wax yu ko pexe yi nga xam ne yéefar yi fexe nañ ko ci moom yi mu ko wax yoo daal di koy jox ndigal soxna Aysa mi ngi nettali ni yonente bi daawul am benn bis bu mu ñëwul kër Abu Bakar benn mu ñëw fi ci suba gi mbaa bu ñëw fi ci ngoon bi ba benn bis ci digg njolloor digg bëccëg ñu gis yonente bi muy ñëw biñ ko séenee muy ñëw Abu Bakar ne yonente bi fi heure bii du ko bu doxee waxtu bii rek am na mbir mu xew kon mu ne yonente bi ci waxtu bii kon dafa mbir xew bi yonente bi accès daal di toog daal di ne ko yàlla digal na ma génn digal na ma gàddaay Abu Bakar ne ko ndax ñu ànd kon yonente bi ne ko waaw ñu ànd soxna Aysa di melal yëg-yëg bi bàyyam am ci di ko yonente bi waxee ni ko ñu ànd yëg-yëg bi mu ci am soxna Aysa mi ngi koy melal di wax ni xamoo ne nit dana jooy ngir mbégte ba keroog bi ma gisee Abu Bakar bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni ko nooy ànd mbégte moom ci am ba mu jooyee ci laa xam ne dana jooy ngir mbégte dafa bég ba jooy ci ànd bi mu war a ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu daal di wax yonente bi ne ko yow yonente bi yàlla lii de ñaari gileem la yoo xam ne maa ko waajaloon ngir lii ñu daal di luyee benn guide ku leen di wan yoon ku ñuy wax Abdullahi ibnu Arqat ngir mu mën leen a wan yoonu Madina ndax miin nañ ko bi ñu demee ba guddi waxambaane Quraysh yooyu nga xamante ni dañoo waxtaanoon ba daalante ba kenn ñu war ko yox jaase ñu jox ko ñu demee ba guddi ñu taxaw ci buntu kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko fuglu ngir bëgg bu nelawee rek ñu dalandoo ci kaw benn dóor na ko benn dóor boo xamante ne dañ koy rey waaye yonente bi bi mu leen gisee mu wax Ali ibn Abi Talib ni ko tëddal ci sama kaw lal bi te sàngoo sama mbalaan xadra mi ji nii mbalaan mu bàyyi ko xadra mawta mu wert lu daan sàngoo mu jox ko Ali ni ko sàngoo ko te tëdd ci kaw lal bi
ne ko dara looy bañ du agsi jël te bu moom mooy mu yonte baaxoo woon a sol di ko nelawee léegi daal di jox ndénkaan yi nga xam ne moom la ko waa dëkk bi doon dénk ndax ñu ñëpp dañ ko wóolu woon ba seeni alal ñu daan ko dénk tuddewoon ko Ali mu yëkkati yëpp jox ko Ali ni ko na nga toog fii ba mboolem bii ndénkaan ñi nga delloo ko doon na fekk si yonent bi daal di génne këram ba mu génnee yàlla ci jëmmi boppam moo téye seeni gis ba gisuñ ko da leen romb dem moom demee ba kër Abu Bakar ngir bëgg ñu ànd ñu ñaar dem ñu daal di fay jóge nag bañ fa jógee dem ci mel ni xunti mu ñuy wax waaru sawr ngir nëbb fa bañ demee ca waaru sawr moomu làqtu fa Abu Bakar jëkk muy génn mu wax doomam bi ñuy wax Abdullah ni ko del dem ci biir dëkk di déglu nit ñi li ñuy wax fuñ toll ci suñuy mbir bi ñu fekk ci barab sàngam bi dina ko leer doom bi ñuy wax Abdullah la digaloon muy dugg ci dëkk bi di déglu xalaat yi nit ñi am ci ñoom ak wax dañ cee wax di ñëw bu guddee mu ñëw fa leeral leen mu digal it xaleem buñ daan wax Amir ibnu Fuhayr ni ko del sàmm jur gi ci bëccëg bi waaye ngoon bu jot na nga ñëw fii ci xunti ni ngir indil nu dara ci soow ñu jëfandikoo ko maag yonente bi sa boso mu daal di génne ci benn porox ndollo ci bu nekkoon ci digg kër yi ci benn porox ndollo lañ jaar génn daal di dem moom ci la génn mu Abubakar daal dem moo ko yonente bi sa boso ñu daal di ànd jëm ci xunti ni nii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mucc ci pexe yi Xuraysin fexe woon ngir ray ko ci mucc googi ci la yàlla wàcce ayal alquran ni wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin aaya boobu yi ci fexe yooyu Xuraysin doon fexe ci la ko yàlla wàcce bi yonent bi demee moom Abubakar ba nekk ci biir xunti bi nag ñu tàmbalee gëstu waaw biñ demee ba fanaan fa dem ba xool gis ni kii du Muhammad Ali la te Ali yéen rey ko intéressé leen ñëfu leen woon bañ demee nag ba bët set ñu xam ne kon Muhammad rëcc na ci seen loxo ndekete hoo ki tëddoon ci lal bi ne la Ali ibn Abi Talib la loolu dafa daal di fàbbi seeni xel ñu jaaxle bañ jaaxlee waxtaane ko daal di génnee téeméeri gileem ni képp ku fexe ba indi Muhammad da nga ko indi hayyan aw mayitan téeméeri gileem yi yaa ko ñu génne ab neexal ni téeméeri gileem yi def nañ ko pour ku indi Muhammad léegi nag ñi amoon xeeneem teefu kado boobu nag daal di jóg tàmbali gëstu di seet di lijjanti nuñ ko nuñ jote ci kado boobu di gëstu di yéeg ci kaw doj yi di séentu ba àgg nañ sax ci romb buntu xunti moom yi nga xamante ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk moo ko Abubakar ba Abubakar dafa wax yonent bi ni ko buñ sëggoon rek danañu seet ku ci xooloon say tànk rek da nga gis ndax xunti mi tuuti lañ dugg rek làqatu na waaye nag kaaraange yàlla mu gën a for lu mën la waaye bu waxee loolu yonent bi fu ko tontu ne ko yow Abubakar ana loo jot mu am njàqare lool ak tiitaange loolu feeñ ci jëmmi Abubakar yonent bi di ko woyafalal njàqare yooyu waaye bi mu ko woyafalee Abubakar ni ko wallaahi jàquma ci sama jëmmi bopp waaye li may tiit lépp rek mooy gis dara lu may naqari ci yow maanaam gis la ñu lay def lu la naqari loolu yi mooy tiitaange ji ma am waaye du ci sama jëmmi bopp laa ko kon bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci fàtte jëmmi bopp nee na ko tiitaange ji may teet tiituma sama jëmmi bopp waaye gis ñu lay def dara lu tegul ci yoon loolu moom naqari waaye yonente bi tontu ko ne ko laa taxaf inna allaha maana ne ko bul ragal ndax yàlla nun laa àndal ci loolu yi la alquran waxee ni illa tansuruhu faqad nasarahu llah iz axrajahu alladina kafaru saniya isnayni iz huma fi lgaar iz yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim yonente bi moo Abubakar sax nañu foofu ci xunti bi ñetti fan
ba waa Quraysh seet ba jeexal seen i pexe ñetti fan yëpp ñu ngi foofu ba seen i pexe jeex ci sedd léegi ñaari gileem ya nga xam ne moom la Abubakar tànnoon pour war koo tukkee ñu indil leen ko foofu ci xunti nag léegi nag ki nga xamante ne mooy giddi bi leen di yóbbu jaaral leen ci yoon woo xam ne bokkut ak wi ñu miinoon a jaaree pour dem Madina ndax bu doon wenn yoon wi ñu jaar dem Madina sax xaj na ñu ko topp ba def ko waaye comme kooku xam na suuf si dafa jaar ci weneen yoon woo xam ne ku jógoon dem Madina doo ci jaar mu man di wéete ba ni muy àgg kon gàddaay gi kon mi ngi doon ci weeru Rabi' al awwal gannaaw fukki at ak ñett ci nubuwwa gi ginnaaw bu ko yàlla yónnee ba mat fukki at ak ñett ci la gàddaay moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono boobu mi ngi toll ci juróom fukki at ak ñett bokk na ci ñi amoon xeemeemteef ci kado boobu ba jóg di topp yonent bi ku ñuy wax Suraaqa ibnu Malik ibnu Jaasham benn waaye ko wax ni ko gis naa ñetti nit ñu jëm booru Yasrib bi ko benn waaye waxee Suraaqa dafa doon ku am kattan ku dëgër la woon kuñ xamoon la ci ak njàmbaare mu daal di sol mbubbum koŋam te mooy mbubbum xare mu sol ko kenn yëgu ko nag ngir li mu bëgg mooy gaaw dem rey ko indi bopp bi ba ma téeméeri gi yooyu mën jël daal di war aw fasam daal di jóg nag di dàq ñett ñi ñu ko wax ngir mu mën caa fekk Muhammad ba muy ndax mu mën a jot ci neexal boobu bi muy ñëw Abubakar seen benn gawar boo xam ni dafa yor ngànnaay bu mat sëkk di leen jege loolu tiitloo ko loolu mu ne yonte bi li may seen nur na ab gawar boo xam daal ne nu lay topp si waaye yonte bi gëstuwoo sax mi ngi doxee nu ku xel mu dal ni daal lenn luy nuru tiitaange sax fi ñu jël muy dox ànd ak xel mu dal fu mu toll nag mi ngi ñaan fu mu toll mi ngi jàng alxuraan moom yonte bi sans di ñaan di jàng alxuraan waaye di dox bu dal nag maa amul tiitaange amul njàq bi Suraaqa gënee taral ab doxam jëm si ci ñoom fas wi daanu bi fas wi daanoo fakkitalu daanu moom ci jën bopp mu daanu moom Suraaqa bi mu daanoo daal di jógaat waraat bëgg leen a dab bi mu demee ba jubaat leen fas wi daanuwaat tarxiis daanuwaat bi mu tarxiisee tànki kanam yi dem na ba xaw a mel ni lu mor ci kii dem na ba tarxiis ba bay bëgg a àgg suuf daal koy daaneel fu sore ba mu beneen moo nga naay moom Suraaqa foofu nag la gaafloo la gisee ni nag lii moom gaaf la ci moom gis na ne boobu li ñu sàkk du ko am te jafe-jafe mën na ko dikkal ca foofa la yàlla tàbbali ci am xelam ni Muhammad mii de mbiram dana kawe te dana gañe ñi muy seqal waaw werante mu daal di sàkku ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg nga bindal ma téere kóolute ci ni léegi du ma am problème te dinaa la bàyyi nga am sa kóolute bopp waaye nag léegi ma bañ a am problème sama diggante yow ma itam yonente bi digal la Amir ibnu Fuhayra moom mu bindal ko téere boobu mu jël ko daal di dellu bu ba mu delloo nag képp ku mu gis nga jóg ni da ngay wëri Muhammad da lay wax ni la jël nga ci sonn ndax ñooñu nangam wax la loo xam daal da lay wëlbatiku du la sawar loo si moom ci noonu la doxee moom Suraaqa moom yi doon topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag bi mu demee ba am lu ko leer ci ni yonente bi àgg na Yasriba Suraaqa daal di tàmbulee nettali nit ñi li xew digganteem ak yonente bi toppi gi mu ko doon toppi ak lam gis ak nam seq ak moom leetaru mu may ko kóolute jëmmi ko mbër problème du si am noonu la yonente bi demee ba àgg fa ñuy wax Quba bi muy àgg Quba nag fekk ne waa Madina ñi ko doon séntu waa Yasriba dégg nañ ci dég-dég yi ñu nu yonente bi gàddaay ni mi ngi jëm si ci ñoom ñu mujj saa bu xëyee dañuy dem ci tundi Madina yi di ko fa xaar ba naaj bi tàng jër bañ xam ne agsiwut ñu delluwaat ci seeni kër yonente bi am na ci diggante Makka ak Madina lu toll ci juróom-ñetti fan
ci jamono yu mbooye mu tàng nag noonu la demee ba àgg fa ñuy wax Qubbaa nag digganteem ak Madina mi ngi toll ci juróom-benn mil xam ngeen ne woon naa leen am na ñu wax ni moo kilomètre léegi yi ñu tolloo am na ni mil moo sute tuuti kilomètre waaye daal ci dig yooyu daal lay toll juróom benn mil daal moo dox diggante Qubbaa ak Yasriba. ansaar yi dañ daan def saa bu ñu xëyee mbooloo danañ jóg dem di ko gasalu ji yor seeni ngànnaay ngir di ko aar bëgg bu fekkee am na benn noonu bu ko bëgg a dogale ci diggante bi ñoom nañ ko aar ci seen ngànnaay yooyu loolu it luñ baaxoon def na ko jëkk yonente bi noonu la demee ba wàcc ci Bani Amr ibn Awf am na fa fukki fan ak nangam ci biir boobu mu am foofu ci la sos jàkk ji ñu jëkk tabax ci islam ñu di ko xamee masjidu Qubbaa jooji ci bi yonente bi accès foofu yi fukki fan ak nangam yooyu mu fi am ci la sos jàkka jooju muy jàkk ji ñu jëkk tabax ci diini islam muy masjidu Qubbaa jàkka jooju la alquran wàccee ab aaya di ko junj ni la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. bañ koy tabax it yonente bi moo saxaaba yi dafa ànd ak ñoom di liggéey ci liggéey bi ngir jaxasoo ci seen biir bay kenn ci ñoom pour won leen aw yoon. yonente bi jóge Qubbaa bésu ajjuma la fa jóge jëm Yasriba ñi nga xamante ne ñooy ansaar yi ko doon teeru ci foofu yi ñu ngi ko wër bi jant bi jàngar bi ko mi ngi nekk ci dëkku Bani Salim ibn Awf ci wenn xur wu ñuy wax xuru Ranwanaa fii la ko jant bi jàngal bi ko mooy bi tisbaar bi daal foofu la ko fekk foofu mu julli fi ajju moom yonente bi sallam xutba fa xutba bi ñuy bëgg a netti alhamdulillah maa ngi sant yàlla ahmaduhu wa astainuhu wa astaghfiruhu wa astahdihi mooy maa ngi sant yàlla di sàkku ci moom ndimbal di ko jéggalu di sàkku mu jubal ma di ko gëm te duma ko weddi di noonu it képp ku ko weddi di seere ni yàlla rekk buur moom képp kenn bokkut ak moom nguur gi di seere it ni Muhammad ab jaamam la ndawam la lu mu yónne yàlla moo ko yónni ak jub ak diine dëgg ak leer ak waaraate ci diir bu ab yonente amut mu yónni ko ci jamono yu xam-xam néewe ak réer bari lool ci nit ñi bis biñ ci jege lool ni leen nag man yuti llaha wa rasulahu faqad rashad ku topp yàlla akub yonenteem day jub na waaye ku leen mooy nag réer na ëppal na te réer na réer bu sore sore mun leen maa ngi leen di dénk ragal yàlla ndax li gën ci lu ab jullit dénkub jullit day mooy mu soññi ko ci mbiri àlaaxira ak digal ko ak ragal yàlla ni leen na ngeen wattu li leen yàlla di wattandikuloo ci jëmmi bopp na ngeen koy wattu nee na leen ni ngeen di wattoo li leen yàlla di wattandikoo ci jëmmi bopp nag dara gënu ci ak laa biirente ci seen biir dara gënu ci sikar ni leen ragal yàlla day ku ko jëfandikoo ak ragal yàlla ku ko jëfandikoo ànd ak tiitaange akuk ragal boroomam mooy ndimbal li gën ci ndimbal lu yàlla dimbale nit ki mooy ndimbal li gën a rëy ci lu ngeen di sàkkoo mbirum adduna ak mbirum àllaxira ni leen képp koo xam ni defar na digganteem ak yàlla la war digganteem ak yàlla ci ay mbir ku ko defar yàlla dana yéwénal ay mbiram ci biir ak ci bitti tayit lu yéwénal boobu mu yéwénal digganteem ak boroom dana doon aw turam mu yëkkatiku fii ci addunaam dana doon denc buñ ko dencal ci àllaaxira it ca waxtu wa nga xam ne nit ki dana ittewoo lool lu mu fa yóbbu woon mu jiitu ko fa waaye nag lu dul lii ma leen wax muy ragal yàlla googu de ku ko fa fekk da nga ngéejoo woon ni ak neexoon sama digganteeg tey doon diir bu sore sore sore
mu leen yàlla mi ngi leen di wattandikuloo boppam ku am yërmande la nag ci ay jaam. yàlla mooy ki nga xam ni ay wax dëggal na ay waxam teewal na ab dëelam te li muy dëele dara du ko soppi. maa yubaddalul xawlu ladayya wa maa ana bi zallaamin lil abiid. yàlla mooy ay wax kenn du ko soppi fii man te duma ab tooñkat. na ngeen ragal yàlla ci seen adduna ak seen alaxira ci biir ak ci bitti ndax ku ragal yàlla day yàlla dana la faral say bàkkaar dana la yëkkati réyal sa yoon. ku ragal yàlla day taxee na taxe gu màgg. mun leen ragal yàlla day dana fekk sànjab yàlla, dana fekk mbugalum yàlla, dana fekk merum yàlla. ragal yàlla dana weexal kanam yi ëllëg, dana gërëm loo yàlla, dana yëkkati ay daraja. mu ni leen jël leen seen cër te bu leen sàggan ci wàllu yàlla. li leen yàlla xamal ci ab téere muy alxuraan na ngeen koy jëfandikoo. fi mu leen sóob ci aw yoonam na ngeen ci soobu. na ngeen loolu yi yàlla daf ko andi ngir xam ñi wax dëgg ak ñiy fen. ni leen yàlla dafa rafetale jëm ci yéen nag na ngeen ko rafetale jëm ci moom yéen itam. te noonu ay noonam te jihaad ci yàlla dëgg jihaad ndax moo leen tànn tudde leen ay jullit. li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. kuy dee ci ginnaaw firnde, kuy dund it dund ci ginnaaw firnde. wala quwwata illa billah. ne leen na ngeen bari nag tudd yàlla tey jëf ngir la ca ginnaaw dee. ndax ku defar digganteem ak yàlla dana defar digganteem ak nit ñi. ndax la ko waral mooy yàlla mooy àtte nit ñi waaye nit ñi duñu àtte yàlla moom ci nit ñi dara waaye nit ñi moomu ci yàlla dara. wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. kon loolu mooy xutba bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca xutba. kon foofu mënees na fee taxaw ndax loolu yi ñu weesu mooy marxala Makka fi yonente bi jaar ci ñu tàmbale ko ca juddu ga, tàmbale ko ci tàmbali boote bi, tàmbale ko ci bunnu xataal yi ñu ko doon bunnu xataal ak ni ñu doon bunnu xataale ay saxaabam yoo ko jëkk gëm. digle gi mu digle woon ñu gàddaay dem Éthiopie, dem gañ demoon bu jëkk ak dem ñaareel ga, ak coono yi mu daj ba ni mu amee benn ci encadrement yu ko gëm ñu dëkk Madina, ba ni mu digale ay saxaabam ñu jógee fii dem Madina ak ni mu gàddaay dem Madina. kon bu beneen yoonee tàmbali dund ni mu doon dundee ci Madina moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. kon moom la ñuy indi bu beneenee bu ñu weesoo loolu it bu beneenee dañ leen indi jàngatal tomb yi nga xam ni bi yonente bi juddoo ba ni mu agsee fii li ñu ci mën a déggee ak li ñu ci mën a jàngate ngir jullit bi mën ko def royteef yi yëpp bu soobee yàlla danañ ko def ay tomb waxtaane ko. yal na yàlla defal ak dégg ak topp ak jariñ. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.